Chers internautes Universel Vision bonjour salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi amaan mbégte ak kontaante dellu siwaat ak yéen ci seen i xibaar dañu koy doore rek fële ca Kër Massar ak meeting bu mag bi nga xamante ni rek kii di leader Pastef bi di Ousmane Sonko woote woon na ko fa ci dimanche ji 46e département bi foofee ca Kër Massar bokk na ci nag li nga xamante ni moo waraloon woote bi li ci njëkk moo di rendre hommage soxna si doon wuyoo ci turu soxna Mariama Sagna doonoon militante ci biir parti bi di Pastef daal di génn àdduna ci jamono jële nga xamante ni rek moom la ñu fi amaloon ay yëngu-yëngu ci biir politique bi. Universel Vision. waaye rek ci ndorteeg li nga xamante ni rek moo di méga meeting bi nemmeeku nañu fa coupure courant yu tar waaye tamit manque de réseau boo xamante ni metti woon na fa lool waaye it bi Ousmane Sonko di dugg si ñooñee nga xamante ni ñoo nekkoon ay garde corps am mbooloo mi tëwoon na leen ba li ñu mujj def rek moo di gendarme yi nga xamante ni ñoom ñoo doon assurer sécurité ba ñoom ñooñee ñoo ko daal di escolter ba yéegal ko ci kaw foofee nga xamante ni moo di podium ba moom moomee it Ousmane Sonko yëkkati na fa ay kàddu yu ngërëm ak cant jagleel ko ñooñee di waaye takk der yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekkoon daal di koy rek jàppale ci li nga xamante ni moo di sécurité bi xalal ko yoon wi ba mu daal di yéeg foofee nga xamante ni rek moom moo di ci biir tànt bi noonee it moom Seydina Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu jagleel ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñi jóge woon diggante Mbour jëm si woon ci Ndakaaru te bi ñu egsee foofee ca Malicounda gendarme yi daal di leen di arrêté daal di leen di jàpp lu ci tollook 55 personnes yóbbu woon leen foofee ca Thiès mujj nañ leen libéré waaye it mu mel ni am na yeneen oto it yu jóge woon Thiès lu mel ni benn bus ñooñu tamit policier ñoo leen daal di jàpp ñoom it Ousmane Sonko it yëkkati woon na ay kàddu daal di ni fii ak meeting bi di pare su fekkee ñooñee ñu jàpp libéré wuñ leen bu jógee ci Kër Massar Thiès lay daal di jawali ginnaaw loolu moom Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu it jagleel cant ak ngërëm mbooloo ma nga xamante ni rek ñoom ñoo fa teewoon rawatina ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di waa coalition Yewwi Askan Wi waaye it mu sant leen gërëm leen bu baax ci taxawaay bi nga xamante ni rek taxaw nañu ko ngir jàppale ko ci li nga xamante ni rek moo di projet yi nga xamante ni rek moom moomee di njiitul Pastef teg na ko ngir mën a jëmale réew mi ca kanam waaye moom moomee di Ousmane Sonko mi ngi xamal Macky Sall naan ko bul sax jéem a am xel ñaar ndax Sénégal gii dinañu def lépp loo xamante ni rek dinañu ko jaral ngir bu fekkente ni sax laaj na ñu jaay suñu bakkan danañu ko jaay gis nañu ni te depuis bi mu commencé dugg ci li nga xamante ni moo di politique bi moom moomee di nguuruk Macky Sall ak ay ñoñam fexe bu ne rek ngir mën koo faagaagal ci politique bi waaye ba léegi gisaguñu wenn yoon wu ñu jaar dem nañ sax ba fépp foo xamante ni rek daan na fa liggéeyee doon nañu wër ba xam amul yenn trace yoo xamante ni bàyyi na ko fa ngir mu ñu mën ko tuumaal ba léegi rek foofee la ñuy des ci Kër Massar ak kàddu yi nga xamante ni rek kii di Ousmane Sonko yëkkati na ko jëmale ko ba léegi rek ci kii nga xamante ni mooy monsieur le président de la République maître Macky Sall xamal ko ni ko gis nañu ni course bi nga xamante ni ci la ñu jëm mu di jongante yi di jëm ci mbirum présidentiel yi gis nañu ni fexe noo def ba jële ñu fi rek nga bëgg waaye jàppal ni loolu wax ju yàqu la wala xalaat yoo xamante ni demul fenn ndax gis nañu ni lii nga xamante ni moo di peuple sénégalais bi rawatina jeunes yi jóg nañu ñoom ñëpp taxaw ngir empêcher la li nga xamante ni rek moom nga bëgg a def rawatina mandat yi nga xamante ni moom nga ni da nga cee bëgg a dolli te constitution bii di constitution Sénégal d'accordul nit ki daal di fi def lu ëpp ñaari mandat moom leaderu Pastef bi àdduna jëmale ci lii di dossier Sweet Beauté digganteem ak soxna Adji Raby Sarr waaye nee na lu ci mënti xewit moom pare na pour le combat avec monsieur le président de la République mooy moom Ousmane Sonko moom daal fu mu toll nii moom pare na ci plan yëpp pour xeex ak ki nga xamante ni moo di jiitum réewum Sénégal nee na nag tey bu doon bus la mën nañ ne àgg na ci terminus bi kon nag nee na moom fu mu toll nii li ko war rek mooy daal di xeex te kenn mënu koo waxlooti ci li nga xamante ni rek moo di lii di dossier Sweet Beauté rawatina sax di ko woo naan ko da ngay dem procès daal moom bokkul ci li nga xamante ni moom mooy ay gis-gisam ci noonu it la woowaat ñi nga xamante ni ñooy sympathisants yi woo ñi nga xamante ni ñooy militants yi ni leen fexe leen ba bu leen nangu procès am fii ci suñum réew ndax nag bu ngeen ko nangoo rek mooy man dañu may xañ dem ci li nga xamante ni rek moom moo di élection présidentielle yi di ñëw ci 2024 moom Ousmane Sonko xamal nañu ni moom sax jot naa def li nga xamante ni moom moo di miraasam ba pare li ko dese rek mooy dugg ci biir combat bi mën naa ni bu doon làmb la butéel bu mujj bi sotteekoo na ko ba pare li ci des rek mooy dugg ci biir cercle bi jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di président Macky Sall ndax nag nee na lépp lu mu
ko jaral rek moom dana ko jënd ndax jaral na ko waaye mi ngi woo tamit ñi nga xamante ni ñoo di ay militant am di leen waxloo ni leen yéen ñëpp ngeen jóg daal di taxaw ci li nga xamante ni moo di combat bi ndax combat bi nag duma ci dem man rek te lii nag nga xamante ni moo di suñu projet dañoo war a jóg rek ñun ñëpp daal di koy protéger te nag bu leen nangu kenn di leen détourner ci objectif bi nga xamante ni rek jël ngeen ko képp koo xamante ni rek daf leen a wax ni leen dellu si leen bu leen ko sax jéem a déglu bu leen bañ ku ni leen yéen ñi da ngeen a violent maanaam da ngeen a agressif ndax nag fii ci suñum réew toll nañ jamono joo xamante ni agressivité rek maanaam ñàkkante rek moo lay may li nga bëgg ndax nag kii nga xamante ni moo di président Macky Sall moom yàlla dimbali na ko ba moom xeex ak ay pexe rek la mën. kon daal moom Seydina Ousmane Sonko pare na léppam moom moomee sax Seydina Ousmane Sonko jot na fee waat ni billaahi wallaahi taalaahi du ngeen am ci man benn mbetteel ndax nag lii di ñu may jiiñ defuma ci dara waaye nag ñu fàttaliku ni jamono joojee Adji Sarr doon wax naan Ousmane Sonko kaami la ngi nii waat ci waatul woon ba ñu ne ko waxal waxul woon waaye nag bu ñu demee ci tribunal di nga wax Ousmane Sonko tey nee na du dem tribunal benn yoon du wuy ji lii di chambre criminelle bu Ndakaaru ndax nag moom deful waxul te dossier bi dafa vide dara nekku ci. Universel Vision. kii di Serigne Bara Ndiaye yëkkati na fa ay kàddu moom it daal di ne non au procès maanaam procès bi daal kenn du ko amal ci biir réew mi yéen sénégalais yi bu ngeen xoolee ba ñu jël Ousmane Sonko yóbbu ko procès seetaan ngeen loo xamante ni musiba lay doon ndax bu ñu ko yóbboo du ñu def lu dul ay pexe yi daal di koy tëj ba du mën a bokk ci li nga xamante ni moom moo di élection yii di ñëw waaye tamit kookee di Guy Marius Sagna yëkkati na fa ay kàddu tamit wax fa li nga xamante ni rek moom la mel ni moom la Serigne Bara Ndiaye wax mu di procès du fi am Ousmane Sonko du dem te kenn mënu koo yóbbu loolee mu mel ni nar na fee indi ay jafe-jafe ndax nag bu fekkente ni juge bii di Maham Diallo dafa jël dossier bi yóbbu ko chambre criminelle Ousmane Sonko war a dem wuyu ji ku nekk xam na ni bala ngay dem ci biir tribunal bi wax da ngay génn ci kaso bi kon loolee wane ni Ousmane Sonko tànkam mi ngi ci biir kaso bi ndax nag ci kaso lay jóge mën a dem ci tribunal daal di jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moo di juge bi waaye nag ñun li ñu ci jaaxal moom Seydina Ousmane Sonko daal nee na moom du dem te kenn mënu koo yóbbu te gisul benn juge bu ko mën a juger daal di koy tëj juróomi ati kaso fii ci Sénégal juge boobee juddoogul ci suñum réew. di wax rek ni tey jii la ñu fa nemmeeku moo di Ousmane Sonko daal tagg na ñi nga xamante ni ñoo di takkatu der yi rawatina gendarme yi ndax ñoom it nag fees nañu fa dell doon assurer li nga xamante ni moo di sécurité peuple bi nga xamante ni rek moo fa daje woon mbooloo mu takku daje woon na fa yuuxoo yi bari woon na fa Macky Sall na dem bari woon na fa Ousmane Sonko président it bari woon na fa mbokk yi loolu lañu leen indiloon ci xibaar yi ngeen àndoon ak seen xarit seen soppe Mor Niang ñi ngi leen di jaajëfal di am mbégte ak kontaante ci yéen di leen di wax rek ngeen continuer di abonné ci suñu chaîne bi Universel Vision daal di rek aimer daal di commenter ndax nag bu ko defee ci la ñuy mën a yokk li nga xamante ni moo di suñu kàttan seen mbégte mooy suñu fierté yal na yàlla defal leen jàmm Universel Vision ci kaw ci kanam ci lu baax. Universel Vision. Universel Vision.